جنبك وبرضه ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. ay man dama waxu dara sax ku rek ren ji xaalis amut dër amut sama liggéey bi doxut man ma ñëw toog ci kër paa bi rek toog fii man liggéeyuma dara ah man waxuma dara sax couvre-feu bi moom ma lakkal ñu ku génn ñuy ramasse dina wut ñëpp tëri marché doxut dara doxut. asalaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. wax naa ci tontu dafa. moom lekke yi na nga def. yaa ngi am jàmm. ay maa ngi si jàmm bu baax a baax. koor gi nag. koor gi de mi ngi nii di métti rek sax xam nga fekk may jàmbat nii sax nii de. koor gi moom daa métti. إن احنا من حلوى الروح داوينا من أي ndax na nga def. waaye tontu dafa. seetlu woo dara si kër gi. maanaam seetlu comme nag. sama xarit yi ñëw rek. man daal maa ngi seetlu daal jigéen ñi ñu ngi ñëw di dem ku njool ku ñuul kooku ak gàtt kooku noonu daal di mel ni soppame maanaam maa ngi gis ñuy dugg daal di génn loolu daal laa si xam ak yow mii. waaw ku ñëw ki nag Fatima. Fatima bu toogee si ñun. say wax rek lay wax. sama wax ma. yaay. Fatima de. mais Fatima dara am yow tamit. laay nga defaat naa man war a damaa noppan mi. waaw. Fatima li mu xool si man ma di ma nopp man. يا رمضان ça va jàmm kese la leen nekk. ñoo ngi si jàmm. yéen ci jàmm bu baax. kese la leen nekk. naka tàngoor bi nag. tàngoor bàyyi nii. waa jàmm noo gisee koor gi. koor gi bi est ce que war ngeen sax jàpp ñu wóoruñ de. yéen xam naa mbaxal yi moo leen fi indi. waxal yooyu moo ñu fi indi. xam naa ne suñu njëriñ bii. ñii jàpp bi wax loolu. ah ndax fii ceeb amul fi dara amul. am na xale jigéen ñi léegi. bàyyi la ñu wër. ah loolu de am na. dama baa bu jantal bu mel ni man sax. waaw. coofe roofe. wax dëgg na yàlla moom doon Fatima moom nag. wuy ma wax man waxuma loolu sax. xam nga koor gi maanaam daal mu nopp ma si man. xam nga sama xol baa ngi seet buy mi ngi climatiseur instant bii nii. mais man nu may def ba wax ko. mais loolu amul beneen. boo mënta dem rek yónni ma mën a dem. dox ko. naa nga dox. dox ko. sama xol sedd na si yow. doxal loolu. waaw doxal loolu waaw jërëjëf waay. wax nga ma lu ma neex nag instant bi sama xol maa ngi muruj ji. ci suba ba léegi. waaw maa ngi wër amul lu ma dogoo. maa ngi woo. yow du problème yow maa ngi yow xam nga yow. ku sedd sama xol bi rek nga may wax. 10 000 francs yii. wax dëgg na yàlla téegu am problème. xool su ma yoroon lépp 10 000 francs dama la koy jox. xam nga man ay banque laa yore Europe. banque yooyu yëpp dama viré seen xaalis actuellement yi. mais su yii damay jël ay milliards wala dama naan cop ak si banque bi na la ko dabee. looloo leer. li nga wax a neex. sama xol baa ngi bërëj ji laa la wax. waxal ma ko. jeex na sax. ay yoon. xale bi ngeen ne Fatima dama nopp. jërëm sa koor gi sax. muy lëkk sa nit. waaw léegi dañuy wax ñaata la ñu lay def. joxe léegi kenn ku ne 500 rek. baax waaw kon baax na. kon dañuy jéem a di jëm di baxal ni. waaw. waaye yéen a ngi toog nii. ñoo ngi toog. yéen a kër gi wàcc na ba zéro degré. ay yow jëm nii rek sa jour rek information bu bees yow de yaa roog Mouhamed Ndiaye. yow may ma yéen de yéen tontu dafa nee na daa doon Fatima. Fatima man yow mii toog. man tonton dafa xam na boppam. xam boppam ma sax moo tax. mbax naa mu rëy daraam bu ci xamul boppam xam nga miin na kër gi. yow moom doo bàyyi sama tonton ji dafa rafet doore. waaye yéen tonton dafa mi xamul boppam de
ku ko bàyyi mu naan Fatima la noonu kii da xamul boppam bi saf ak daaju dara tonton Tafa mi nag il faut que ñu jóg wax ji ko boppam nag. yow nag bàyyi sama tonton ji am na xaalis moom daal mën na lépp waa noonu sa yu xëy moo ñu jox la ñu di togg mbaxal lu baax na de. mais léegi nan la tonton Tafa mi nag def xamul boppam kii il faut que ñu jóg wax ji ko boppam nag. yow nag doo bàyyi sama tonton ji. waaye yéen xanaa wóoru leen fàtte naa sax du ngeen ay nit wóorkat waaye damaa xam ne weeru koor bii suñu borom ubbi buntu yërmande yëpp ngeen nekk fii si deru jaamur surtout tonton Tafa te tonton Tafa lu mu tuuti seen nijaay la. yow may ñu bu ñu waxee rek ngay nekk fii di waare te xamoo te waaru wut di ko ñëw rek soob balaa maa dem ni waare nekk fii di ibaad bu dox baa ko nekkul benn ibaad ñu soxla yow nga damay suñu jàmm kii de li la dëkk ak man ñu lañu dem ñu guddi suñu mbaxal. dem leen rek àdduna moo seen kanam. طر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى أيامك باركها المولى Père Tafa. maa ngi ci jàmm. si loolu nekk. waaw ça sant alhamdulilah. naaj sax. sant nii rek. yaa ngi toog. maa ngi toog sant alhamdulilah. naka suba bi. waaw sant maanaam daal yow booy. man daal damay jàpp rajo. di dégg ay information bu rajo bu ma jàpp daal maanaam resté wu. léegi nag man naa woo laaj la comme yow jàng nga nasaraan may laajte nag. ndax resté wu maanaam mooy joxe ceeb bi. wala mooy joxe diw gi wala mooy joxe suukaru koor yi wala daal dara mooy koor yi lay resté wu di joxe xam naa moom bëri na bàyyi na moom si réew mi. non tonton Tafa. li nga déglu rajo lépp xamoo loo déglu rajo naka. restez vous. mooy toog leen seen kër yi. instant yii dafa am benn feebar bu fi dugg. muy coronavirus. ñàkk jàng rek. bu ne restez vous da ngay toog sa kër. yaa ngi déglu rajo te xamul lu ñuy wax. ci dama yaakaaroon kat mooy joxe ceeb bi nag. non garaawul restez vous bu ne restez vous toogal sa kër rek yow. man kay maa ngi toog nii. waaye saa yi bu génn ndax wóorul dégg nga waaw tonton Tafa man xam naa damay mujj dem nii heure bi damaa xaw a pressé quoi xaaral ma ñu am fu ma dugg. mooy yow yàgg nga fi demal. ci kanam dégg nga. ay demal yow xamul gàtt kii man xam naa jàng mi dara la si xamul di maanaam ay recessé wu mooy toog nañ seen kër mooy kii xamul dara ma ne damay génn ba meex man kii daf maa siis si ceeb bi ni ma ko gisee ni ku siis la waaye maay dem danaa dem laajte ko sa fële sa marché ba xam la may recessé wu ban ba bëgg a dee recessé wu kay mooy joxe ceeb yeeg lekk